pride once again ñu indi leen rek latest development of Gambian football in Europe. Tay nak lu ñu xol moy domi Gambian bu ñu oyé ki di Jacob Mendy 26-year-old Gambian nga xamne nak dimbalé na li di club am bi mu ñëw nak ci promotion li di English ama English National League ama tout ñi di waxam AFC jëmal wax nak an nañ ñi di promotion pour délu ci nak ci English league ama tout champions ama chef bi fofu ci Burnley di England jamono wax nak xaar nañ almost 15 years pour ñu am li promotion bi fofu ci Burnley di ama England jamono bi nak gis nañ ni nak seen match bu nga xamni nak ñu dañ ko win 3-1 seen diganté ak li Brockham Wood FC fofu ci Burnley di England Jacob Mendy nek doomi Gambian dika fi ci Burnley di Lamine mom nak nekkon ndaw lu nga xamni nak gis nañ taxawayam fofu ci Burnley di club bobu jamono wax nak club bi nak delu wat na ci English league tout bi mom mi di Jacob nak jamono bi mu ngi score li 4 goals ci 29 appearances fofu ci Burnley di ama England England jambon rek di mayal li club am bi ñu delu ci fofu ci Burnley champion tamassé penté ji dem xoli fofu ci Burnley England war rek di mudu ama fall di play fofu ci English champions ama sit bi mom nak mo def ce début tam digantem ak ñi di West Brom Albion dimanche jamono bu nga xamné nak ngeen ndaw bi gis nañ ni nak ni da ñëw na ci 90 minute bi jamono xamné nak dañ leen duma ñaari bal ci dara sen digënté ak ñi di Sonalam 20-year-old Gambian nak mu ngi jiru won fi ci Burnley di rew Gambia bala mo dem nak dem fofu ci Burnley di England besson fofu ci Burnley di Birmingham fofu ci Burnley di ama England jamono bu nga xamné nak né mom ak ñi di ñëwotam ñu dem fofu ci Burnley di England kon nak li contenté la ñu am li di domi Gambian di play fofu ci Burnley di championship bi ak ñi di ama West Brom am Albion ñuko oyé ki di Modou ama fa benté ñu dem xoli denen ndaw ku ñu oyé ki di Yankuba ama Minté Yankuba Minté nak comme ñuko kay di xibaari waxe Yankuba Minté mom nak né mën na am nak dina join li di Gambia on a 20 ama team bi dem fofu ci Burnley di FIFA Youth ama World Cup bi fofu ci Burnley di Argentina audience sen ndaw bi jamono mo gamé nak né dañ bañon pour ki di Yankuba Minté mu join li di Young Scorpions ci fofu ci ama Total Energy Africa Cup of Nations on a 20 bi jamono mo gamé non xew fofu ci Burnley di ama Egypt jamono mo nak ci di Gambie ñom ñow ni di silver medal bi fofu ci Burnley di ama Egypt way jamono bi nak né gis nañ nak né par nañ nak pour release li 18-year-old Gambian bi pour ndek mu dem ci World Cup bi fofu ci Burnley di Argentina Yankuba Minté nak nek ndaw lu nga xamné jamono bi gis nañ nak nek ndaw lu nga xamné mu ngay def man def jaloré bu mak fofu ci Burnley di Adams mom nak nek ko xamné mu ngay score benté di assist li nak taxna sax bañ gis ki li coach bi ki li lay bojang nak par na nak pour jël ndaw li dugal ko ci Burnley di équipe bu non benté benen domi Gambian mu nga xamné nak né amna jaloré fofu ci Burnley di England moy ki di Ibu Touré nak nek ndaw lu nga xamné nak mom mo recevoir di Sky England Sky Bet League 2 team of the season award nga xamné nak né jot nako jamono bi fofu ci Burnley di England Ibu Touré nek ndaw lu nga xamné jamono mu ngi def man def jaloré fofu ci Burnley di England ben tay ñu mu xolé waat ki di Youssouf Ndiaye mu nga xamné jamono bi nak gis nañu score na leen 12 goals ben tay def ñaari assist 24 matchs nga xamné nak appuyé nako fofu ci ama Portugal ama Liga bi 29 year old Gambian bi mom nak gis nañu play na a total of 1932 average minute ben tay ñu gis 161 pa goal lu nga xamne mom la ki di Youssouf Ndiaye jamono bi am fofu ci Burnley di ama pour la benté ñu nemu xoli ki di Abdoulaye Diallo Abdoulaye Diallo ñu gën koy ki di ama jamano mom nak nekkana ndaw lu nga xamne nak plus na 85 minutes ci match bu nga xamne nak ne win nañ 3 goals to 1 sen digënté ak ñi di Saint Etienne fofu ci Burnley di France League 2 jamono bi sax gis nañ ñom ño nekkagum ci second ama ñom nekkul second ci French League 2 table bi Abdoulaye Diallo nak gis nañ 9 goals yu gam ne contribute na mom mi Abdoulaye Diallo score na li di 5 goals def li di 4 assists ci 28 matchs yu nga xamne plein na ko ñi di match fofu ci Burnley di France ben tay ñu xoli nak ci jamono mo fay jot nañ ci bar paye ko ci Gambia football federation di update ci walum li world cup bi Gambia mo wara xew fofu ci bir Argentina official fixture bi nak gene na pour Gambia di Young Scorpions ñom nak dinañ open li di FIFA World Cup under 20 ama championship bi seen digënde ak ñi di Honduras May 22 benté nak né ak fofu ci bir Argentina benté li nak dina topal ci another encounter bu Gambia ni ko am seen digënde ak ñi di France ñetti fan rek jamono mo fay play nañ seen digënde ak ñi di Honduras dañ play on the 25th of May seen digënde ak ñi di ama France ben day nañ gis ne on 28 of May Gambia national ama team bi ñu nga dinañ wrap up li di group stage bi seen digante Korea ama Republic of Mosi bi li di Argentina ben day fu ñu daane rek moy domi Gambian moy oyé ki di Ibrahima Ndaw nak di play fofu ci Burnley di ama
Portugal ñu gis na mu play ci Morient ama under 19 ama fi la team bi mom midi ama Ibrahima Ndaw nek ndaw lu nga xamne jamono bi nak gis nañ nak dimbalé na li di clubam bi fofu ci bi li di Portugal ba jamono bu xamne nak né team bi dinañ dem play li di final jamono bu xamne nak ñom dañ win ñom ño nek ama second ci league table bi ci under 19 ama team bi mom midi Ibrahima Ndaw nek ndaw lu nga xamne nak gis nañ ñes ko na goal yu rafet gis ko na goal yu bari fofu ci bi li di ama team bu nonu ba tax na jamono bi nak gis nañ ne ki li ama Ibrahima Ndaw mom nak amna contenté bu nga xamné nak jamono bi dina play ci final match bu nga xamné dañ ko wara play pour rek wara mëna sikio li di promotion jogé ko fofu nonu démarche ci benen catégorie fofu ci biir li di ama Portugal mom mi di Ibrahima Ndaw nak nekan ndaw lu nga xamné jamono bi lu nga xamné rek bu ngoy won ci fida team bi fess na bot nak li di ama top team bi té amnañ yaakar ni sax mom mi di Ibrahima Ndaw amana lu yagul sax dinañ gis nak dinañ ko indi fofu ci biir li di Portugal sama liga bi ci lu nga xamné rek mu ngoy woné ci walum li di score li assist li di agile play bu nga xamne mu ngoy woné fofu ci digi fil bobu non fofu ci biir li di ama Morient under 19 ama team bi kon nak ne li mo nekk lu nga xamne jamono bi am nañ ko ci lu nga xamne mu ngi baye ko fofu ci biir li di betim rew ci walum li di Gambian players nga xamne ñu ngi def jaloré fofu ci biir li di betim rew